ñu tax di yëkkati ay kàddu di jaajëfal sama turandoo mi doon yor mbir yi di ko jaajëfal bu baax a baax suñu sawaa ñu ngi lay bége bu baax Cheikh Ibrahima yi ñu ngi koy bége ak njaboot gi yëpp la sama góor gi daan wax rek nee na moom ku ko gis moom Pape Serigne Mbaye Sy Abdou sa xel day dem ci maam Abdou Aziz Dabakh waaye ku gis Abdou Aziz Mbaye sa xel ci yonent bi lay dem yéen ñii ku leen gis automatiquement seen xel ci yonent bi lay dem ndax yéen a jël seen bopp def ko ngeen di liggéey katu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu frère suñu lépp suñu compagnon de lutte muy Serigne Abdou Aziz Bële nga xam ne ñun ak moom petit camp la woon ba grand xaw ma petit ba grand waaw mu nekkoon fii nekk it jàmbaar nekkoon fii taxawee fii li nga xam ne mooy liggéeyu maamam di daan bokk daayira di lal basang ba tey tabaarakallaahu yàlla yàlla barkeel ko tey dañoo waruñu woon a yëkkati sax kàddu ndax koo xamante ne nii yàlla dafa dogal ngay doxal di doxal ba am ñu la doxalal war ngaa toog bàyyi leen ne leen doxal leen te boobu ba léegi ñu ngi koy doxal muy rafet kon ñu ngi nuyu imam bu baax a baax imam Sarr imam Adama di nuyu Amina Sarr bi nga xam ne yàlla dogal moom mooy présidente bi di jël suñu nuyoo yooyu yëpp nag di ko jox suñu kilifa di Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour di nuyu it Serigne Maodo Sy di nuyu suñu bàyyi suñu Serigne suñu soppe Serigne Babacar Sy Abdal Aziz di nuyu njaboot gi yëpp macha allah tey kàddu sax waruñu ko woon yëkkati Cheikh la ñuy ubbil rek su ko defee moom mu doxal programme bi lu mel nii yombul te xam nañ ne lii imam defaru ko moom kese imam Moussa Sarr imam Assane ñoom it defaruñ ko dafa am ñu bëree bëri ñoo xam ne ñoom la ñu àndal ci programme bi des fois damay dégg gars yi di wax gàmmu bi daa la may faral di wax ne micro bi nga xamante ne nii moom la Ibrahima Mbaye mii yor di tagg yonent bi ak micro bi nga xamante ne nii moom la ñu yor fële ca Grand Théâtre ñaari micro yooyu ban moo ci sell laay laaj sellte nekkul ci la ñuy def lañu muy nuróol loolu fa la cell ta nekk la ñu tuddee yàlla moo sell la ñu tuddewul yàlla sellu micro bii ñuy waye tubaab bee ko defar micro bi nga xamante ne ni moo nekk fële gars yi di ci way leneen tubaab bee ko defar mooy ciment bii nekk ci jàkka ji ak ciment bi nekk ci baar bi ñaari ciment yëpp ciment la ba nekk sa kasu ba yëpp ciment la tailleur bi ko maçon bi koy tabax mooy tabax bële waaye bii yàlla lañu ko tuddee bële ñu tuddee ko leneen kon suñu lii ñu am ku ñu ko nar a yàqal yàlla nañu yàlla dox suñu diggante ak yow suñu xol bi muy neexee ngeen koy neexal yéen yàlla na yàlla barkeel leen di jaajëfal ñëpp dañ doon ubbil Cheikh rek su ko defee moom mu dugg ci programme bi Oustaz Mouhamed mu ngi nii toog di suñu soppe moom it bu jógee ngeen xam ne ka fi daan ñëw moo fi ñëw ba tey lam fi daan wax lañ fiy wax ba tey kon ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim yox mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di ñuy yéen ñëpp ci di mu gën a selle yàlla dogal na daje woon nañ fi daaw heure bii teewee gàmmu gi yàlla mi dara teewul may nañu ñu fekkee ko ren ñu ngi ñaanat yàlla mi dara teewul mu mayat ñu fekkee ko déwén yàlla ñëpp fekkee déwén lu mel nii ñu fi taxawal boo ko gisee nga xam ni yombul bu doon imam Adama Faye kese dina xaw a diis lool ci côté waaye yàlla dimbali nañu boole ñokk ay nit ñu baax ba nga xamante ni chaque année bi mooy 15 éditions ñaari at lañ gàmmuwul te Covid la woon mooy 2021 ak 2020 kon donc depuis 15 ans ñi ngi ànd ak ay nit ñu baax chaque année ñu jël seen doole dugal ko ci
di njëkkee cant yi ci président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko et l'ensemble du gouvernement. bu ñu tuddee ñooñu nag dañu bëgg a dem ci le sous-préfet de l'arrondissement de Thiaroye moom mooy représentant état ci gox bi bi ñu jàppanteeg moom ba léegi lépp lu ñu soxla ci suñu gàmmu gi dafay mobiliser service su état yëpp ñu jàppale imam ci bis bi ki ci njëkk mooy le service d'ordre. chaque gàmmul daaw defoon nañ ko fi gàmmu ren bi aussi ñëw nañ assuré ko service d'hygiène 2 jours avant événement bi la ñuy ñëw fii Kër Mbaye Fall ku gis Kër Mbaye Fall xam ne fii nii napp bi dafay am ndox donc yooyu dañuy kii fi donc ñoom dañuy service d'hygiène dañuy ñëw 2 jours avant événement bi pompe fii pour que yooyu mën a bañ a développer. di remercier aussi kilifa yi dëkk bi monsieur le maire Abdou Karim Sall bu ñu tuddee monsieur le maire Abdou Karim Sall dañuy tuddee l'ensemble du conseil municipal. yàlla dafa dogal dañu jàppanteeg le maire Abdou Karim Sall bi ñu muy ñëwee fii fekk ñu fi seet si imam li ko njëkk a wax mooy nekk imam man ñëw ma fi en tant que maire waaye man membre daayira bi la. chaque année bu ñuy gàmm lépp lu mu am dina ko ci def mobiliser mairie bi yëpp. terewul aussi te ci ajuma ji ñëw na fi ci xadara bi bokk ko ak ñun moo tax bu ñu ñëwee wax ko doléance yi dafa nañu tay de fii Abdou Karim Sall taalibe bi moo fi ñëw waaye monsieur le maire ñëwu fi donc ñi ngi koy remercier bu baax am na ngant la am moo tax ñëwul ci guddi gi waaye moom aussi yabal na fi son chef de cabinet monsieur Ndiaye Sow di remercier aussi le parrain monsieur Ndiawar Sow aussi ak yeneen fi délégation di remercier aussi la marraine Adjaratou Dieynaba Ndiaye moom imam ne daf koy beral remerciement ndax bi mu taxawalee programme bi ba wax ko tegoo ci baat moo tax ñëw na fi ànd ak délégation am indi fi ay teranga di remercier aussi ki nga xamante ne moom moo ngi defaral affiche yi ngay gis muy suñu papa Mamadou Fall muy nit ku baax nit ku oyof bi ñu commencé programme bi moom moo ñëw ci imam ne ko yéen kat seen carte yi man bëggoon naa dugal sama loxo mu ñëw imprimer carte yi ci ni mu gën a rafetee defar affiche yi defar bantier yëpp moo ko def rek imam jox ko dara ñi koy remercier bu baax a baax a baax di remercier aussi El Hadj Malick Diouf di wënale ci imam di remercier aussi délégué de quartier Mamadou Cissé si délégué de quartier Bougouma Seck di remercier aussi monsieur Ardo Ndaw délégué de quartier Mbao Concorde di remercier aussi monsieur Babacar Sène monsieur Pape Ndiaye di remercier aussi monsieur Mamadou Faye ak frère am Ibrahima Diouf di remercier aussi Pape Sarr Ñoojoor bu événement bi amee de javel beeg mataar bi li ñu utilisé fi yëpp moom moo koy jox imam di remercier aussi Moussa Diba imam daf ñu yóbbante ci moom nee na mi ngi koy seedal na ni Moussa bu baax la imam nee na musul sonn benn yoon Moussa bés bu yëgee soxla imam rek faj na ko li mu ciy def ci gàmmu gi moo ci gën a ndaw lépp lu mu soxla rek mi ngi koy defal donc ñi koy remercier bu baax di koy ñaanal yàlla lépp lu mu am ren yàlla am lu ko ëpp di remercier aussi jarbaatu imam yeeg jaboot bi yëpp ndax imam saa yu jàppee dara rek ci mbirum daayira bi ñi ci njëkk dugal seen loxo mooy ay njabootu boppam ñoo xamante ne ci daayira bi lañu nekkoon di ànd na moom ba yàlla dogal ñu génn dem bitim réew ci njëkk mooy Mara Thiam ak Barou Ndiaye ñoom bu leen tuddee rek tudd nañu jabaatu imam yëpp tudd nañu njabootu imam gi yëpp di remercier aussi koo xamante ne dafa bokk ci ñun ma Adja Rama Diop dafa am ngant nekk fi dafa amoon décès démb ci Louga moo tax teewul ci bis bi mais njëriñ seetal ni Adja Rama Diop bu baax la événement buñ ci am du moom du jàppee boppam sax comme membre daara bi kese déedéet bépp ressource bépp nit bu baax ku mu xam dina ko seeti ñëw ne ko ñëwal jàppale ci imam ci bisam bi te yamul foofu dafa jël doomam Cheikh Sadibou Dieye ne ko imam mooy sa pap lépp lu imam soxla ci gàmmu gi bu ko yëgee rek Cheikh fayal na ko di remercier aussi daahira Mutahabina Fillahi depuis bu ñu commencé ci suñuy gàmmu ci 15 ans chaque année bu ñu xëyee ci événement bi ñoom ñoo fiy jiitu 7 heures balaa ñu fiy jóge 1 heure du matin du ñu génn ci waañ bi du ñu gaaw a ñibbi te chaque année dañuy gën a feddali seen kóllëre ci ñun du ñu dellu ginnaaw mukk
ñu ngi leen di remercier bu baax ci loolu di remercier aussi jigéenu daayira bi lépp lu ñuy sumb bu ki jigéen bi dugalulee seen loxo du sotti di jiital ci cant yi seen président Amina Sarr buñ ko tuddee tudd nañ jigéenu daayira bi yëpp waaye aussi tamit di remercier soxna Khady Faye moom mi nga xamante ne moom mooy représenté daayira bi kër Serigne Sidi Ahmed Sy moom mooy nekk ci waañu Sidi Ahmed Sy Serigne bi ku ko wóolu la ci waañam li muy def foofu bu ñëwee ci kër imam Adama Faye moom lay def di remercier aussi jeune daayira bi ay ndaw lañ yoo xamante ne sonn nañu lool ci suñu bis bi mënuñoo jeexal kàddu yi ci te remercier wuñu suñuy kilifa imam Adama Faye ànd ak mission bi ak imam Moustapha Sarr ak imam Assane Diop am nañ ay kilifa yoo xam ne ñu jar a ñaaral ñii nii am nañ kilifa yoo xamante ne état dafa war a xam reconnaître ñoom li ñuy def ci gox bii Kër Mbaye Fall gi jeunesse bu bari bu ñu sànkuwulee rek c'est grâce à imam Adama Faye ak ñi mu àndal ñëpp a ko rus bu fi yëgoon tey jii plainte du jàll dina ci dox tànku jàmm ba loolu sotti imam Adama Faye Kër Mbaye Fall boo wàccee ci gaaru terre bi boo ne kër imam Adama Faye ñu indi la pourtant autorité yaa ngi fi des délégués de quartier yaa ngi fi mais moom mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doxal kon dañ ko war a ñaanal yàlla bu baax imam yaa ma gudd fan imam lépp loo bëgg ci tarixa bi bëgg ko ci diine gi bëgg ko ci Mbaye Fall ñaanal yàlla na ko yàlla defal ak njaboot bi yëpp di remercier aussi waa Malikia TV bi ñu jàppante ak ñoom ba léegi gis nañ ni tànku kanam rek la ñu am lépp lu ñu bëgg ci diine gi Malikia mi ngi koy def wéetuñu suñu kër yi benn yoon saa bu ñu toogee rek bu ñu namee yorante bi rek bu ñu seetaane Malikia dañ ciy gis suñu bopp di ñaanal borom télé bi El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin ak soxna mi nekk ci mission bi di koy jàppale di remercier aussi Mamadou Mbow démb bi ñu def sunu gudd ajuma yi ku sonn lool ci mbir mi la te bu ñu nee dañuy fay li ñuy fay mooy gën a néew par rapport ak ñeneen ñi kon kooku mi ngi doxal mission bu baax ci kër gi di remercier aussi suñu kilifa Serigne Sidi Ahmed Sy Dabakh nit bu baax nit bu woyof bu ñu tàntee fii gisuñu sëriñ bi rek xamal ni am na ngàntu bu rëy bu ko tere mu teew fii Serigne Sidi Ahmed Sy ku bëgg njaboot la ku baax la ku woyof la ak soxna Émilie mu ngi koy jàppale bu baax ci mission bi borom kër boo fi gis mu am mission di ko doxal di ko réussir rek xamal ni am na soxna bu baax bu nekk ci wetam buy dalal xelam ba mu mën a accomplir mission bu convenablement di remercier aussi tamit suñu baay Abdou Aziz Mbaye ñu ngi ñaanal yàlla bu baax a baax waaye yàlla bu yàlla guddal fanam yàlla di gën a wéral baat bi moom aussi dafa am ngant mais tamit yabal na fi ay ñoo xamante ne bu ñu wayee rek mel na di Abdou Aziz Mbaye moo way